moo tëdd moo tabeet day ubbeepp buntu bu bon di ubbi wunti mbég ak yërmaande tey fegi mooy di sas wu tuuti wu lamboo añ bu rëy bu rafet ku muñ te bay ko ñu jox lab añ musal la ci ay Xelcom xéewal matale na. kon tey ñu delsi ci wàllu abraaj yi ñu ñaan mbokk yi tamit abraaj yi ñu waxtaan tey muy wàllu burj yi ak seeni bidiw ak seeni tabiya ak seeni couleur ak seeni bis nit ku nekk am na ci burj boo dëppool am na ci tabiya boo dëppool burj booba tabiyaam da lay topp ci lépp nit ki tamit tabiya bi mu yor ay rawxaanam li ñu tudde rawxaan bu mën a jëfandikoo bu ñëw ci moom bu nekk tabiya boobu lay amee système doomu aadama yaram bi mënut a arrêté benn tabiya bu tabiya bi mu doon donte yu bari mën nañ koo gane si nag kon nit ki burj bi nga xam ne moom la tombeel bi muy judd kooku lañ koy moomale lii mooy sa burj boobu yi tamit da nga koy topp ci tabiya topp ko ci bidiw day am ñaari bidiw nag ndax bidiw bi nga xam ne moo nekk ci burj bi ak bidiw bi nga xam ne mooy def taxakkum ci burj bi ñaar yooyu bokkul burj bu ci nekk ci wàllu xilmu nujum ñu wutal ko maanaam li ñuy tudde astrologie ñu wutal ko ay couleur maanaam wutal ko ay xeer yoo xam ne xañ na ca tabixa kooka da koy gën a mën a jariñ wala li ñuy tudde xeeti ci lekk yi yu gën a baax ca kooka ndax nit ki di ku nekk sa système yaram am na lekk bu ci gën a baax lekk yi day topp sa tabiya ku nekk lay sa tabiya lekk yooyu boo koy lekk day tax nga gudd fan booy faju nga fajoo lépp lu aju ca tabixa booba day tax nga gaaw a wér loolu borom xam-xam yi junjoon nañ ko bu yàgg ci kullu maridin dawaawu kullu maridin bi xaqaaxiiri ardihi li ann at-tabiha tatalu ala al-hawa nit ci barab bi mu juddoo natiiru barab booba ba nga xam ne ci la judd suuf dafa nekk garab ya fa sax day jeexital ci moom 100% par rapport ak yeneen garab yi nga xam ne saxuñ foofa moo tax nit ki natiir bi nga xam ne moom la tombeel ci burju natiir boobu dafay def jeexit ci moom lekk ya mu méngool gàncax ya mu méngool ngelaw ya mu méngool xeer ya mu méngool surtout burj yi nag fukk ak ñaar la waxoon naa fi ne asamaan si dañ koo séddale ay pàcc ay xaaj-xaajaan yu bari ëpp na 48 millions xaaj waaye 48 yooyu yëpp tamit dañ ko dajalee dañ ko ràbb mel ni ak néeg benn sergal di lu ñax ni mu mel ay bant noonu la asamaan si bindoo ci misaal dëpp tiim suuf si ñu séddale ko ci niñ ko séddale ba waxtu yi génn mu am ay cercle ci biir suuf si am cercle boppam weer wi am cercle boppam jant bi am cercle boppam mustari am cercle boppam suxal am cercle boppam shuhur am cercle boppam miriq am cercle boppam ak yeneen cercle yi nga xam ne ñu ko tuddee maanaam aflaakun musabbata te mooy lu mel ni Nipton Pluton yu mel noonu yooyu yëpp bi ñu leen dajalee ñoom ñëpp tamit dafa am beneen cercle bu leen wër bu mag li ko wër mooy néeg bi bu doon ci néeg bant yi ko wër ci suuf nii xam bu ñu defee jàkkaar ba pare bant yi ko clôture nga xam ne moo tee bant yi dem ci puut bi bant yi ci dem li ko wër nii moom lañ tuddee alfalekul muhiit falekul muhiit moom lañ séddale mu fukki yoon ak ñaar maanaam fukki xaaj ak ñaar mu nekk fukki abraaj ak ñaar laqad ja'alnaa fi samaa'i buruujan wa zayyannaahaa lin-naaziriin wa hafiznaahaa min kulli shaytaanin rajiim illaa man istaraqa as-sam'a fa'atba'ahu shihaabun mubiin et cetera buruuj yooyu ñu génn ci fukk ak ñaar yoo xam ne mooy cercle bi nga xam ne mooy cercle national bi nga xam ne moo clôture cercle yëpp ñu def ko fukki xaaj ak ñaar muy fukki weer ak ñaar yi dëppoo ak jant bi di fukki weer ak ñaar yi dëppoo ak weer wi mu dëppoo ñaari calendrier yëpp calendrier jant bi calendrier weer wi moo tax dara mënu koo génn abraaj yooyu nag muy lu mel ni burjul xam moo ci njëkk burju sawru moo ci topp muy ñaareelu burju burjul jawsaaw moo ci topp muy ñetteelu burju burju sarataan moo ci topp muy ñeenteelu burju
burjul asad muy juróomeel burju maanaam noonu lañ koy limee burju par burju ba mi fukk ak ñaar ba yegg ci burjul asraawu yegg ci burjul xaqarab yegg ci burjul xaws yegg ci burjul jadi mooy fukkal mooy burju ak fukkeel bi burjul dalwu muy fukk ak benn burjul xóot muy fukk ak ñaar muy fukki burju yi ak ñaar ñu séddale ko ci aj mi muy fukk pàcc ak ñaar burju bu ci nekk am fu muy tàmbalee fa muy yam yii fanweeri fan comme ni jant bi mel rek fanweeri fan fanweer ak benn ak 29 moom la ñuy bàyyi xel chaque jour muy nekk 28 février doxee ñeenti at mat muy 366 jours yi nga xam ne moom la jant bi doon ci ñeenti laat bu nekk weer yu topp ko ci lim boobu pour jooy na nit ku nekk boo judd mënoo ko génn moo tax kenn du ko génn ndax nit ki buy judd fokk mu judd ci waxtu woowu ay minutes ñu ko composé minutes yooyu ay secondes ñoo ko composé secondes yooyu ay naanuna zaniya ñoo ko composé naanuna zaniya yooyu noonu ay millimètres ci ay années ñoo ko composé moo tax nit du ko génn moo tax dara rëccut suñu borom tabaaraka wa taala lépp da ko enregistré waaw xëy na bu doon waxtaan ci aalamul xalq li ma bëgg wax dana gën a leer ci wet googu su fekkee ki juddu il faut mu juddu ci yooyu benn buy juddu comme ni ma wax ci seconde ci minute ci waxtu léegi nag ñaari polom maanaam ñaari polom yi nga xam ne ñaari cercle yi nga xam ne ñooy dox lépp muy jant beeg weer wi sunu borom jàngalal leen waxoon naa ko ci alxuraan tudd na ci wàllu jant bi baatub jant bi ñëw na ci fanweeri yoon ak ñett pour wane leen dara rëcc sunu borom tabaaraka wa taala lépp da koo calcul teg muy dox ci nisaam daqiqa muy organisation bu sensible bu yéeme bu raj fanweeri yoon ak ñett la alxuraan tudd jant bi tudd weeru ñaar fukki yoon ak juróom-ñaar nga boole ko muy juróom-benn fukk yooyu ci lañ génne seconde ci lañ génne minute ci lañ génne waxtu ndax juróom-benn fukk yooyu moom mooy seconde yi nekk ci minute di juróom-benn fukk minute yi nekk ci waxtu kon temps il est temps sunu borom alxuraan dafa jàngale montar bu yàgg yooyu buñ ko dajalee mu nekk ci maanaam bis nekk ci semaine muy juróom-ñaari fan dëppoo juróom-ñaari suuf yeeg juróom-ñaari asamaan yi comme ça juróom-ñaari fan yooyu suñ ko dajalee mu nekk ci biir lu ñu tudd weer woowu nga xam ne moom tuddee fanweeri fan bu dee ci wàllu weer wi wala 29 jours weer yi di ko dox ci di ko wër ci ñaar ko fan ak juróom-ñett ndax ñaar ko juróom-ñaar loon waaye bi muy judduwaat ci ñaar ko juróom-ñett yi loolu moo indi ñaar ko juróom-ñett yi ñu day nag muy weer jant bi comme dafa ëpp weer yi gën koo sori ay atam gën a gudd mu ëppe ko ñett mooy wasdaadu tisxan loolu moo tax weer am bi weer amee weer woowu dañ koy dajale ba ñu fukk ak ñaar mu jox la am at ci weer wi jox la am at ci jant bi kon sunu borom lépp da ko composé maanaam teg ko ci programme natt ko meetare ko xam ràbbe ko noo xam ne nag mbindeef lott na ci xam ko ba dindi ko xanaa xame ci màgg sunu borom tabaaraka wa taala rek la ci nit mën a xamee mais bu dul loola moo tax fukki ñaar yooyu nag dëppoo ak fukki abraaj yi nga xam ne ñoom ñoo wër cercle bi nga xam ne fi la xam-xam doomu aadama yam la ko jéggi moom waxuma ko fukki burju ak ñaar moo tax nit bu judd du ko génn moo tax kenn ku mën a rëcc yàlla amul kenn mënut a rëcc sunu borom tabaaraka wa taala ci benn côté ndax seconde bi gàncax gi la formé ki nit ki lekk gàncax googu def deret ak ndox ci yaramam mu dem sëy deret ci togg am man yu génne ko nga xool
sew-sew bi suñu borom di jaarale ci bind ginnaaw bi mu créé Adama ci suuf si min haa xalaqnaakum yónni Seydina Isra xam naa loolu sax day gudd waaye ma ñëw rek ci ma jégul foofu ma ñëw ci abraaji kon yi ma doon wax léegi fukki abraaji ak ñaar nag kii juddu du ko génn nit ki bi mu juddoo ci burju sàngam mi ngi ci biir tabiixaat burju boobu ci léppam moo tax ñu nattale ko ci xel mu nujoom ne lii mooy burju sàngam ci nit lii mooy tabiixaam lii mooy nangam ak nangam ngir sariya mën a dox ngir àdduna lu ci nekk mën a tege ci programme ba dara du ëpp du yées loolu mooy tax ku nekk mën a dund ci jàmm ba te itam yàlla mi nga xam ne dafa def tasbiya ci bind ci alamul xalq nit ku nekk tab burju bi nga judd gis nga melokaanu burju boobee buñ la ko waxee rek nga xam ne ci nga judd nit mënu koo génn nit benn nga judd ci burju sarataan maanaam burjul xamlu wala burjul sawru wala nu tuddati burjul jawsaaw wala ci burju yooyu benn nit mënu koo génn fokk nga judd ci burju yooyu benn ala kulli xaal kenn du ko génn burjul xamlu burjul shawru burjul jawsaaw burjul sarataan burjul asad burjul asraaw burjul misaan burjul xaqarab burjul xawsu burjul jadi burjul dallu burjul xóot mu leer xam naa sang bi ñaan ñu wax ci wàllu tirki danañ ci ñëw waxtaan woowu ci wàllu zalazil yi am ci surtout tirki googu salaasil zilzaalun damawi yi nga xam ne moo tax ñu ko tudde loolu maanaam ci man la danañ ci ñëw ci waxtaanam léegi nag kii nga xam ne moo judd ci burjul xamlu moo ci njëkk ki nga xam moo ci judd nga xam ne mi ngi tàmbalee 21 mars ba 19 avril ku judd ci diggante boobu burjul xamlu mooy sa burju la tour de pilier comme ni ko anglais di waxe arab tudde ko burjul xamlu mooy lan forme burju bi ni mu mel ni ku am ay bijjën taxaw comme ni xar di mel kooy mu mag noonu la burju bi bindoo moo tax ñu tudde ko mooy burjul xamlu nga xam ne képp ku judd ci diggante 21 mars ba 19 avril burjul xamlu mooy sa burju mënoo koo génn te foo mën a jaar tabixa naari yu di sa tabixa léegi ñu judd burjul diggante boobu nañ ma bindal ma xam pour ñu mën a jàll ci programme boobu duñ ko génn ñu bàyyi xel lool burjul xamlu 21 mars ba 19 avril ku fi mën a judd mooy sa burju kenn mënu koo génn waaw kenn ci ñu judd ci diggante boobu mooy doon seen burju 21 mars ba 19 avril ku ko judd rek yaa ngi judd ci burjul xamlu sa nature dafay tànk benn nga naqari deret wala nga gaaw a tàng lool et cetera mais sa nature moom noonu rek la composé woo wala nga doon ko xam da ngay bëgg wéet lu bari maanaam da ngay bëgg di wéet lu bari dara kenn nga cay doon ndax burju bi nga tombeel bi ngay juddu nature moo mel noonu moo tax ëpp ci yow loolu day jeexital ci yow waaw kon burjul xam moo tàmbali 21 mars ba 19 avril tabi xam ala kulli xaal dafay nekk sawara nag day lakki nit ñu doon burjul xam lu yëpp ci la tour de pile yëpp nit lañ ñoo xam ne dañuy gaaw a mer te jabeewu tàngoor ba ci seen yaram sa seen nature yaram day tànk loolu daf leen di topp te ba même bu ñu saraxe sax saraxe lu ñor moo gën ci ñoom lépp lu ñor mën nañ ko saraxe lépp loo xam dañ ko toog ba mu ñor wala ñu lakk ko moo xam mburu la moo xam biscuit la moo xam bonbon moo xam beñe la moo xam ceeb bu ñor ndawal mu ñor yooyu yëpp ci seeni sarax lay bokk dafa dëppoo ak seen nature ñoom nag burjul xamlu am na ñuy bokkal nature te mooy ñan burjul xaws lañ bokkal nature ak burjul asad ñu bokk nature ñu ne nag mën nañoo ànd waaye nag bu nekk da ngay xam fa nga war a yem lu ko mooy ñu jaxasoo ñoom kon
ñetti burj yooyu ñoo bokk même nature burjul asad nag mooy ëpp aw tàngoor ndax lan kawkab bi koy topp muy kawkabu shamsi burj bi day jeexit ci moom ba noppi jant bi tournement dafa ci moom beneen jeexit boo xam ne mooy tax ñooñu seenu tànk bu ñu mer bu métti la ñuy mer buñ meree rek benn ñu rey nit wala bu ñu leen tëjut wala ñu tëju fenn mën nañoo def tooxi doona te buñ noppee rëcc doo nga cay judd lu ko waral mooy dañoo judd ci burjul asad ak burjul hamd ñoo bokk nature ak burjul xaws mooy la tour de pilier la tour de lion la tour de l'arc yooyu ñoo bokk dara mënu koo dindi gën nañoo tàngante nag ndax mën nañoo bokk même tabiha te bokkuñu ay burj ba nag tabiha yi gën a tàngante ndax tabiha burjul asad moo gën a tàng tabiha burjul hamd mooy la ñi nga xam ne seen burj dafa nekk la tour de lion ñoo gën a tàng nature ñi nga xam ne seen tour dafa nekk la tour de pilier ndax biddiw yi leen di wutale yiy jeexit ci ñoom dañ koy yokk waaw ñu mel ni nga tàngal dara teg ko ñu ñëw tàngalaat ko waaw wala ki tàngal dara ba noppi lu sedd di ko upp ak ki tàngal dara ba noppi lu tàng di ko upp wala lu tàng tiim ko li ko wër lépp tàng lii dafa tàng li ko wër tàng moo gën a tàng li nga xam dafa tàng rek te lu sedd wër ko kooku mën na sedd sax yenn moment yi moo tax ki nga xam ne burjul hamd la kooku nature am tàng na mais du àgg ci yenn degré yi tàngooram ci lu maanaam benn mu mer ci lu jaadu maanaam lu jaaru yoon mu mer ca noona waaye du ko yóbbu na ci yenn moment yi nga xam ne day def lu ëpp lu mel noonu moom da lay bare mu jeex doon ci misaal ci nit ñi nga xam ne seen burjul hamd la suñu réeroo ak ni dañ koy bare mu jeex dañ fa nekk di xuloo ba day bàyyi rek seen yoon nekku ci moo tax yooyu yu mat a ràññeet la dafa am ay sew-sew waaw burj yooyu lu mat a bàyyi xel la mais nag ki nekk burjul asad muy burjul lion moom kooku tàngoorum day jéggi doyoon su meree ñaar rek am benn mu génn dem baa mu tëju mooy ñi nga xam ne bu ñu xasee tàng lu ne lañ ci daj pour ñu sedd te duñ mën a sedd ndax seen burju lion la ba noppi seen tabixa di naari yu seen bidiw ñëwaat di naari yu seen ñaar yi dafay nekk ne dafa am ñoo xam ne seen tabi mën naa nekk naari yu seen bidiw nekk la neen lu koy seral kon foofu lu mat a bàyyi xel la waaw kon ñetti burju yooyu ñoo bokk même tabixa mooy burjul hamd maanaam la tour de pilier la tour de lion la tour de l'arc mooy burjul xaws burjul asad burjul hamd ñoo ko bokk waaw mu ne ma man kay rek sëñ ma man bàyyi waaw ndax fukki burj yi ak ñaar ñetti burj yi nekk ñoo bokk mel tabixa ñu bàyyi xel loolu ñetti burj yi nekk ñoo bokk benn tabixa ñoo bokk benn tabixa ndax bu dee burjul hamd 30 mars 31 21 mars ba 19 avril bu dee burjul asad nga xam ne moom la bokkal tabixa doonte bokkuñu burjul asad 23 juillet ba 22 burjul xaws 22 novembre ba 21 décembre ñoom ñoo bokk benn tabixa muy tabixa naar yi danañ gën a tàngante nag ñoom ñëpp tam ñoo bokk benn sarax muy gën a baax ci ñoom muy lépp lu ñor
lépp lu ñàkk ak lu mën a doon léegi nag burju sawru la tour de taureau ak burjul xasra la tour de Vierge dañ koy tudde defe naa ak burju dalu la tour de Verseau yooyu ñoo bokk benn tabiya ñoom seen ñoo bokk benn tabiya maanaam déedéet burju sawru burjul xasra ak burjul jati ñoo bokk benn tabiya seen tabiya suuf la ñooñu seen nature yaram suuf la seen maanaam seen xon suuf seen élément bi nga xam ne moom lay jeexital ñooñu nit ñu set foo leen fekk dañuy sedd nit ñu set lañu doon ci misaal waaye nag am nañ ak naqari deret wala ñu am tàngooru biir boo xam ne buñ xasee mer day génn mais bu dul loolu nit ñu set lañ ci kaw nii maanaam dañuy mën a waxtaan dañuy mën relation bu gudd dañuy mën a jëflanteeg nit ñi et cetera donte danañ am tuuti nag ak dignité mooy wàllu bañ tuuti ñoom ñetti ñooñu ñoo bokkuñ ay burju mais ñoo bokk benn tabiha te mooy burju sawru 21 avril ba 20 mai burjul xasraaw 23 août ba 22 septembre burjul jadi 22 décembre ba 20 janvier ñii ñoo bokk benn tabiha ñoom seen sarax lam doon mooy lépp loo xamee ne buy ñor day suulu baa muy tëdd ci kaw suuf si aajiwul togg nag bu ñoree ci suuf si rek baax na gerte xaal carotte atanse xeeti suppame yi c'est tout même ñuy dunde yooyu tamit moo gën ci ñoom maanaam ñuy dunde xeet yooyu moo gën ci ñoom fuuf buñ koy def dañuy wér bu ñu am benn problème ci wàllu yaram bàyyi xel loolu burjul jawsaaw burjul miisaan burjul xawsu ñetti burju yi maanaam asafurla burju dal yii ñoo bokk benn tabiha ñoo bokk jawsaaw ak dalwu ak almisaan yii ñoo bokk benn tabiha seeni tabiha ngelaw la jawsaaw mi ngi tàmbali 22 mai ba 21 juillet almisaan 23 septembre ba 22 octobre ak dalwu 21 janvier ba 19 février ñoom seen tabiha ñoom ñëpp boo leen dajalee ñoo bokk benn tabiha ngelaw la moom surum Hawaii bu mën a doon rek ñoom foo leen fekk dañuy bëgg dama ko dikk rek même seen liggéey sax looloo ci gën toog arrangé wu leen waaw ñu bari ay dem ak ay tuxu lañ duñ dëkk benn place ndax seen tabiha boobu ku juddu ci burju yooyu suñu tukkee moo gën a baax ci ñoom buñ toogee même buñ dëkkee ci kër dañuy bari lu ñuy sensé ak toxoo ko dox seeni sarax yi gën a ànd ak ñoom ci seen nature boobu mooy meññitu kaw yëpp seeni sarax la meññitu kaw yëpp garab buy meññe kaw rek ñoom bu ko saraxee mu arrangé leen bépp garab buy meññe kaw ak bépp ndund bu am ay laaf moo xam day dox moo xam day naaw gis nga ñooñu dunde lu jum baax na ñoom waaye dunde ndawal moo gën ci ñoom dunde ndawal lu mel ni ginaar lu mel ni yooyu baax na ñëpp mais ci ñoom la gën a baax ginaar xati boppin kanaara et cetera yooyu
meññiti ka noonu mu baax ci seen yaram nag noonu nii moo tax ñoom bu ñu feebaree nañ fajoo ndawal bu ñu fajoo tubarkal ba ci xeetu jën yi seen sarax tamit mooy la même chose que yooyu mën nañ koo sarax saa ñu koy toog bu leen neexee saraxi ginaar saraxi jën saraxi et cetera yooyu noonu saraxi meññiti kaw yëpp nag lépp luy meññ garab gu meññ kaw rek ndax ñoom ñett pour yooyu ñoo bokk ngeen ba ko xel burju dallu la tour de Verseau burjul misaan la tour de Balance burjul jawsaaw yii ñoo bokk mooy semu la tour de semu seen tabia ay ngelaw la burjul xaqrab burjul sarataan burjul xóot ñii ñoo bokk benn tabia seen tabia ngelaw la burju sarataan mi ngi tàmbale 22 juin ba 22 juillet burjul xóot mi ngi tàmbale 20 février ba 20 mars burjul sarataan maanaam burjul xaqarab 23 octobre ba 21 décembre yii ñoo bokk benn tabixa muy maa i yoon ñoom ay maa i yoon lañ seen tabixa ndox la ñoom nag nit ñu baax xol lañ ci misaal seen xol dafa rafet yii ne dama ci bañ a guddal ndax soo ci guddalee kiimaan la fii ba déwén mënoo cee jeexal soo doon wax seeni melokaan seeni sifaat nit lañ ñoo xam ne ñu mën a bëgg maanaam bu doon ay góor lañ mooy ñi nga xam ne ñu bëgg ak njaboot lool am ci yërmande ba nga xam ne bu dee jigéen ñi mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy doon yaay ñi mën a doon ndey ndax toppatoo xale ak yërëm ko ak bëgg ko seen tabixa la waaye nag nañu wattandiku diggante bi weer yu di mate foofu moom mën nañ fay def jiyee suñu mer rek yooyu foofu lañu mer waaw diggante guddi fukk ak benn fukk ak ñaar fukk ak ñett fukk ak ñeent fukk ak juróom benn boofu weer yu di leere moom seen ndox mi day yéeg du loolu nag moom tubarkal la waaw seeni sentiment dañu mën a ñeewante nit luñ ñor attan nañ koo joxe léegi ndax seen tabixa boobu am seen tabixa ndox la su ko defee nag seen tabixa boobu ndox la seeni sarax ceeb ca la bokk buñ toggagul pepp ba si yuñ toggagul ñoom dundi gàncax yooyu tamit moo gën ci ñoom ñu dundee yeneen gàncax yi lépp loo xam ne nag aju na ci xeetu ndawalu géej seen sarax la seen dundi la moo gën a day baax ci ñoom soow day baax ci ñoom ak si yi nga xam ne dañ koy defar ci garab yi nga xam ne kenn togg ko waaw kon fukki burj yi ak ñaar mi ngi noonu ak seeni tabixa nit ñi ba ko xel waaw barkal la ñu baax xel ne mooy burj yi ak seeni jeexit yi nga xam ne moom laa lim léegi yi nga xam ne day jeexital ci nit ki tabixa burj bu nekk ak nature am ñetti burj yu nekk boo ko benn nature xam naa fekkee sëñ Aliou mi ngi ci jotaay bi mu jàppale ma ci ñii dugg ak lire ma yenn message yi ndax pour ma mën koo leeral benn bu ne ma mën koo dojaat moom leer fekkee sëñ Aliou mi may dégg sëñ Aliou fekkee mi may dégg ñu maa jàppale kii man maa liiral kii wala ku dugg te man ko rek waaw bu soobee yàlla mën naa mën a liiral incha allah waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw sang bi ñu ngi lay ziar bu baax. ñoo ngi lay delloo nuyu siyaar yëpp. wax na kazalik. di la ñaanal jàmm ak tawfiix. amin amin ñaanal sunu borom ñu bokk ko incha allah. barke Sëriñ Tuuba. tawfiix. amin amin. di la ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. amin ya rabbi incha allah. yal na yàlla booy defal jàmm. yal na yàlla sunu borom moo tëli yëpp te lii moom liggéey bi moom rafet na lool moom. ah alhamdulilah yéene bi moom mën nañu wax déppoon rek ak liggéeyu démb bi rek bi Sëriñ Muntaxa tàmbali woon rek yal na yàlla sunu borom moo tëli yëpp incha allah. amin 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 dañ boole ko ñun ñëpp. incha allah. amin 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 taan ak tawfiix. incha allah.
amin amin taan ak tawfiq te nii moom bu ma déggee rek maa ngi di bind sax yenn saa nit yi bu ñu déglu wax bi si arab rek maa ngi koy bindee si message yi moom alhamdulillah loolu tawfiq la ñu xam daa comme noonu mu ko waxee doon ñett burju yi nag ñoo bokk kii ñoo bokk benn tabixa ginnaaw loolu ba am na ay laajte wala ñu xaar tuuti waaw mën nañoo xaar tuuti rek fee tënk bi waaw incha allah buñ mënee gën a partager live bi aussi mu gën a yaatu dana ci baax lool d'accord loolu dana ci baax lool loolu mooy yokk doole compte ba ñu bëri mën ko di seetaan ak di tàppe ci écran bi sang bi yoon lire message yi bismillah waaw Serigne Mor man yow da ngay bismillah ñëwal sa bismillah Mor Serigne Mor bismillah ok bismillah sëñ Moustapha Diop Touba léegi waaw comme ñëpp ci kii bi ligne bi waaw dañ may ma tudd ko tudd bu gaaw boo xam ne d'accord inshallah ci tënku burju yi waaw tudd bu gaaw rek waaw inshallah baax na kon na ko ñëpp teewlu ngir maanaam ñu mën koo jàpp bu baax waaw inshallah waaw bu ko defee waaw mën nga àggale burju yi ba noppee wala ñu dugal laaj yi waaw xaar ma léegi ñi déglu yëpp ñu maa sa xam ne maa ngi koy tudd boo xam day gaaw waaw inshallah ku ne mën koo jariñoo waaw inshallah tam la ko waaw inshallah waaw bismillah ñu ngi lay déglu waaw léegi burjul hamlu ku yor bind nga mën nga ko bind burjul hamlu mooy burju bi njëkk mi ngi tàmbali à la tour de Bélier la tour de Bélier mooy burju bi njëkk de burjul hamlu mi ngi tàmbali 21 mars ba 19 avril 21 mars ba 10 avril waaw ki juddu ci diggante boobu waaw ana burjul amlu xam ma may lire kii parce que su ma ko lire rek day indi kii burjul amlu mooy la tour de Bélier 21 mars ba 19 avril li gën a wér ci xam-xam nga jant bi tamit day déplacé léeg-léeg ci diggante 19 mars ak 20 mars ak 21 mars waaye 21 mars ci lay gën a mate nag moo tax loo ci jàpp ci 21 mars nga koy jàpp léegi burjul hamlu ñi ci juddu ñoom dafa bokk ci seeni melokaan mooy ñoo leen fekk maanaam ñu doyloo seen bopp lañu doon maanaam dañuy doyloo seen bopp bu ëpp maanaam dugal ci ñoom ay xalaat yóbbu maanaam ak def loo leen loo xam ne bëgguñu koo def nii ak ñëpp doon commencé def tamit ñoom butu dañuy bañ maanaam dañuy bëgg a demal seen bopp moom maanaam dañuy jël risque seen bopp maanaam dugal ci ñoom ay xalaat wala soppi leen wala yooyu yombut ci mbir ëpp ñoom nag bis bi gën a dëppoog seen kii maanaam bi ëpp sens ci ñoom mooy bisu talaata yow mu suula saa
su daal mooy bis bu saas ci ñoom. waaw xeeti xeet yi nga xam ne bu ñu doon def jaar wala ñu am ko dafay baax ci ñoom ndax seen nature xaño yu bëri fi boo ko Sénégal duñ ko comprendre ndax ñàkk ji dund mais bu gën a ci biti xeer yi ay façon la yu bokk nit ki boppam mën naa met sax am na ci xeer boo tegoon sa bopp bu sa bopp métti mën naa sedd waaye ñoom xeer yi gën a baax ci ñoom mooy lépp loo xam ne laal na jamaa lépp loo xam ne xeer wu laal jamaa wu nekk rek bu doon ci jaaree itam mën nañu am jaarab xaqiqa mais na per ba ruus bu mu leen teewu tamit xeeru loo xam ne laal na ci jamaa ñu garder ko parce que loolu dana tax seen tàngoor woowu seen nature tàngoor woowu di wàññiku ndax bu ñu demee ci jaar ba xaqiqa salaay salaam waxoon na ko maanaam di ko jaare woo day waral nit ki day lawet ak yeneen ñoom jox yëpp day dindi njàqare et cetera yu bëri ñoom nag seen bitiw bi nga xam ne mooy gouverne ci ñoom ëpp ci ñoom mooy miriq waaw kawkabul miriq planète boobu ñu bàyyi xel loolu waaw loolu leer na waaw mooy Burjul Hamd bélier voilà 21 mars ba 10 avril marié ak suur talaata mooy seen bis waaw kay mi ngoog waaw kay bu dee ñi nga xam ne ñooy topp muy burju sawru mi ngi tàmbale 21 avril ba 20 mai burju sawru waaw 20 waaw waaw ñëw na 21 avril ba 20 mai 21 avril ba 20 mai burju sawru waaw mais burju sawru la tour de taureau moom tabi xam suuf la buñ seen tabi xam suuf fa leen fekk ñoom bu ñu liggéey ci wàllu diplomate tubarkal xeet yooyu lépp dañu aju rek diggante dem ak dikk ci diggante bokk ci gën a baax ci ñoom am nañ nag tuuti ayib mooy suñ xasee mer dañuy naqaree téye waaw maanaam dañoo gaaw a kii daal waaw bis bi ëpp ñoom sens ci ñoom nag mooy bis bi aju dañuy dëgër daal waaw bu ñu dañuy gaaw rek def kii bu ñu meree rek dañuy gaaw a def lu doonte seenu tàngoor su agul fii waaye bu ñu meree rek dañuy gaaw a mer daal doonte seen tàngoor du yàgg nag bis bi ëpp sens ñoom mooy bis aju bitiw bi nga xam ne moo leen di góofara ñoom chaque jour mooy kawkabu shuhra kawkabu sumra waaw bu ñu wut per nag ci peru jaar yi mën nañu wut peru sumurut waaw sumurut waaw per boobu per la ci per yi émeraude sumurut da ngay def baax na ngay def racine bi raadeel léegi burju sawru waaw burjul jaw saaw moo ci topp 21 mai ba 22 juin jaw saaru waaw ñooñu foo leen fekk ay nit la ñoo xam ne seen xel yi day ñaw xel barkal la ñu mën a analyser mbir la ñu doon ñu mën a génn ñu mën a indi ay solution lañ tamit waaw 21 mai 21 mai ba 22 juin waaw 22 juin 21 mai du bind nga ko ñu koy noté. bind ba naa ko 22 juin. noté naa ko 21 mai ba 22 juin. ba 22 juin waaw. ñoom ñooy burjul jaw saaw. ñu tudd la tour de Semo. mooy li ma wax sànq bokk na ci seen i melokaan mooy ay nit lañu yeewu ñoo xam ne ñu mën a analyse mën a defar mbir dafa diggante yu yàqoo yu bari loolu moom seen mbir la. am na ñaari côté nag mooy ni ñuy bëgg noonu la ñuy bañee. macha allah dañoo bëgg lool mbir waaye mën nañu mooy mën nañoo dugg ci gaaw mbir mën na gaaw a neex lool waaye mën na gaaw a soof. gis bi gën a baax ci ñoom nag xam ne moom la seen sens bi gën a dox. mooy bésu àllarba mercredi. àllarba ñooñu ne jaarab xaqeex baax na ci ñoom lool ak per
ba nu mën a mel biddiw bi nga xam ne mooy gëfëroon seen tuur mooy xotaari waaw ñoom nag seen tamia ngelaw la bind nañ ko tabia bi ngelaw la moom burjul jaw saaw tabia am ngelaw àllarba mooy seen waaw àllarba am ngelaw la waaw mooy 21 mai 22 juin àllarba mooy seen bis seen jaaru xaqiiqa moo ci gën seen bindu ko taarix la seen tabia ngelaw la mooy planète bi ñu tuddee Mercure mooy Mercure nag moom planète bi gën a jege jant bi waaw kii laaj saraxu burjul xam 645 nag bu ñu ko booleeg li mu tay bi 233 alhamdulilah day gën a baax rek gën a tawfeexe muy 878 sëñ Xaadim da nga yëngu ci kurus. waaw des fois man waaw. ah fonk ko. fonk ko. incha allah bu neexee yàlla. kurus gi nga yor. waaw nga baal mi ngi mel ne torche courant. da nga koy niitee mu widdi te doo ko sarse waat. dëgg la. waaw. turu yàlla bi nga yor di liggéey. dafa mel ni torche courant maanaam da nga yor mu dem ba widdi te doo ko sarse waat. da nga ci mën di def di dindi. li ngay liggéey saa yoo téye kurus gi te caaxaanoo. wallaahi laxasim loo wax nit du dañ. loolu dëgg la. waaw. allo. allo waaw. gis naa ko ci yàlla. kenn ndaxul a gis. ndeysaan. waaw ndax gis naa ko ci yàlla de kenn ndaxul a gis. dëgg la ndeysaan alhamdulilah. jàngat alxuraan laa jàngat ko ci ay gàtt li nga yëngu ci la yëngu. ndeysaan. waaye dama doon xool sama jëmbër waaye nii nga toogaay yi nga wax. kurus gi doo nga laa bëggoon a xam sax gën nga maa doole ma matir bu guddi. ni woon na ma kurus gi dagg na war nga woon na sax te fonkaat ko. te waxaat nga ma ko. ndeysaan. kon jërëjëf laa doon nitlu rek. barakallah jërëjëf sëñ Xaadim. yàlla gën laa barkeelal nag. allahumma amin allahumma amin. barke xasaay di doole alxuraan. allahumma amin allahumma amin. li nga yóot yàlla nañ jot barke sëñ Saliou. amin waay amin barke sëñ Saliou amin. kontaan nañu baax nag. amin barakallah jërëjëf. li ba nga ko jërëjëf. jërëjëf sëñ Xaadim. jërëjëf. barakallah. jërëjëf Serigne Khadim macha allah comme niñ koy waxee rek yëf yaa ngi noonu. saa su nekk rek nañu jël ko salaamaaleykum. maaleykum salaam. ñuy ziar baax kilifa gi. ñii sant bu baax. kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey